jërëjëf sëñ Mara Diène yaakaar naa ne yaa ngi en direct nag ci Touba Monde bi Xassida online UCAB FM UCAB TV Touba Vision tey liggéey bi nga xam ne góor yàlla yaakaar naa ba mu leen fii fekk ngeen koy dalal kenn jàppul woon ne danañ toog ba jëmmi jamono xale yi nga xam ne ñoo wër sëñ Mamor di taxaw li nga xam ne nii moom mooy ngan li juddoo fi màggee fi ba doon ay cadre ci dëkk bi wëlbatiku ñëwaat di ànd ak yéen ci liggéey bi sëñ Mara bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ziar naa leen fu waay mën a nekk tey dégg sama kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal fi suñ kanam di ñaanal góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtala yàlla na yàlla yokk ay leeram. waaw sëñ Cheikh question bi nga ma laaj lu ma sawar a wax la maa ngi fàttaliku keroog at mi nga xam ne si lu fi sëñ Mourtala jëkk a ñëw yam rom ban ne sëñ Mourtala ñëw na ma nga rom rek laa ne aajoy dëkk bi ñun suñu aajo faju na loolu mooy lu wér. kon li ma gën a yéem doon naa ko wax léegi rek sëñ bi ci naan ko ma ne dëgg waxi ku baax daal jaaxal na ma ndax Cheikh Mouhamadou Mourtala at mi fi ñëwee di ñu digal ñuy jënd kër sëñ Touba gi lam nu ci wax mooy ngeen yar ci njaboot gi ca jamono yu ñu koy wax booba dox ba gis fi jigéenu Sénégal sax damaa jafe man damaa toog ba mu yàgg ma ne xanaa sëñ bi de moom xanaa daal moom doy na waar daal ndax booba moom wax dëgg yàlla dëkk bi meloon na mel goo xam ne daal bu ñu demoon ba ni àddina mën naa dem ba tey lii di fi am moom kun ko waxoon nga weddi ko waaw ba nuy waxal moom kay doy na waar moom doy na waar waaw ndeysaan moo tax Seex danoo wax ne ku xeem ñaan waaju baax dalaa ñaanalul Cheikh Momo Tra lim def ci réew mi def ko ci àddina bii mënatuñ koo fay mukk ndax mën naa wàtt yàlla lii nga xam ne si moom lañ fi defal bu fi nekkul woon tumuraanke gu metti dana dal tey waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtala di sant itam doomam ju baax ji nga xam ne moom la fi bàyyi waaw xam nga Cheikh dafa am loo xam ne dama koy wax bés bu nekk keroog ban mujjee ji sëñ Mourtala ci dëkk bii dafa am ñetti mbir yu feeñ yoo nga xam ne benn bu ci nekk mat naa ca seede ñëw na fi waxtu woo xam ne naaj wi dafa tàng jër ñu yóbbu ko fee ci boru Brescia ci benn stade bu mag keroog naaj bi fi naaj yéeme na lool waaye yàlla dañoo dimbali ban ne sëñ Mourtala ngi ci biir dugg si na wallaahi la asim aw niir moonu tiim diirub lan fa nekk aw niir moonu tiim naaj wi làqatu bi mu nu digalee ba ñaanal nu ba mu tiflee yàlla jënd su taw lam fa mujj a wax nag maa ngi dem bàyyi leen ak Mamor baat boobu nag moom loolu la wax maa ngi dem bàyyi leen ak Mamor waaye nag boobaat xam nga rek ci gàttu xel gi dañuy jàpp ni rek waaw ndeysaan pour maanaam tukki bi naan maa ngi dem bàyyi leen mu ndeke booba la fa mujjoon kon yal na yàlla yokk ay leeram yal na yàlla taas ci barkeem te njaboot gëm fi bàyyet yal na leen yàlla sàmm seen lépp ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Issa Diène sunu maam jërëjëf. yaa ngi ci liggéey bi waaw jërëjëf. ñu bàyyiwaat la nga dellu sëñ Mara ñu sant ko bu baax a baax membre fondateur yaa ngi noonu ci kanam tuuti incha allah Serigne Khadim Bamba boobu dina fi yëkkati ay xasida yu am solo waaw l'homme de Paris jàngkatu xasida bu mag bi kon sëñ Khadim kon ci kanam tuuti rek ñu ànd ak mbokk yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ak kaddu yu am maanaa yi nga xam ne ñoo jubee fii ci Milan ak daayira yi nga xam ne dañoo boole ñoom ñëpp ci ndigalal sëñ Mamor doon benn te muy lu am solo.